ñun ay dof lañ suñu mënta xalaat. ñuy parparloo lañ suñu bëgguta xalaat. ay jaam lañu suñu ñemewuta xalaat. làmmiñ wu rëy tegtal la ci ñàkk njariñ. yàlla jox la kanam nga defaral sa bopp geneen kanam ab jullit benn melokaan la war a melowoo. nit ki am xel mooy kiy tëj gémmiñam balaa nit ñee tëj seeni nopp. li nga war a wax su jeexee li la war mooy noppi su loolu amul rekk nga yokk ci wax ji lu ci bokkul. ak ittewoo moo ëpp solo ak bëgg. suñ ma tànnuloo woon jëmm ji ma bëgg ak jëmm ji ma jox itte ma tànn jëmm ji ma jox itte. mbëggeel gu àndut ak jox itte amul benn njariñ. itte woogu bette li ci ëpp rekk càkkutéef a gi ci ginnaawam. dangay gëj a déggante ak nit lool mu jekki-jekki woola fekk dafa am lu mu bëgg su dul woon loolu mu bëgg doo ko dégg de. ay rankooñ kàddu la yu nekk ci biir xol yoo xam ne làmmiñ mënu koo tudd xol mënu koo supporter. dooley ndox ci ëpp doole ci àdduna bi mooy rankooñi jigéen. muuñ pont la bu lay jéggil jëm ci xol yi toujours del muuñ. ñu bari dañoo jàpp ne ragal yàlla ci ñàngal kanam lañ koy wane fekk loolu soree na ak li lislaam jàngale. yonent bi nee na muuñ ci sa kanamu mbokku jullit mi saraxe la.
mbokk yi ñu ngi yam ak yéen fii di sant Mouhamadane Faye mi nga xam ne moom lañu àndaloon ci commencement vidéo bi di leen wax ngeen abonné ci sunu ñaareelu chaîne boobu di Wolof TV 2 lépp luy wàllu cax wala lépp luñ doon jàngale ci technologie ñu ngi ko yóbbu ci chaîne boobu ak bépp waxtaanu borom xam-xam boo xam ne gis nañ ne mën naa jëriñ wassalaamu aleykum